asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ñu safoo saa su ne suñu chaîne bi di Natal TV tey nag dañoo dalal boroom xam-xam kenn ci njabootu Serigne Saliou koo xamante ni xam-xamam màcc na ci bépp côté waaye nag particulièrement tey dañoo bëgg a waxtaan ak moom si li nga xam ne mooy actualité ak li xew si jamono ji pour l'instant sëñ bi comme jamono ji ni ko gisee ak actualité bi loo ñuy wax. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lazina stafa ñu ngi leen di fay nuyoo di kontaan lool ci seen intervention di nuyu képp koo xam ne suñu vidéo bi yegg na ci yow te it fa seene yëkkati ay kàddu yu dëgg te ñaan yàlla buñ ci malaaka yi jéppi yàlla buñ suñu borom jéppi waaye yàlla bu muy wax joo xam ne waxi bakkan lay doon wala wax joo xam ne àddunaa koy tax a jóg. ku doo xam ne ni Sénégal moom boo xasee ba sol yéreb sëriñ dañ lay disqualifier ci liy xew ci pénc bi te loolu du lu kenn xam loolu dama jàpp ni xelluwul kon dama jàpp ni kuy citoyen te nekk ci réew mi rek am nga droit waaye ginnaaw boo amee droit bi nag sañ-sañ gi ak yaakaar ni boo waxee lu baax mën naa jëriñ donte kenn nit la sax dootoo sañ a noppi dafa am nag yu xew yoo xam ne depuis daaw la woon ñu egsi ci kon xam na ni mag ñi daana fàttalikoo mbir ci daaw daanañ wax naan nangam sax ku ko def ren ba déwén mu jig la kon ren ba déwén dafay lu yàgg loo xamante ni saa bu amee saa bu jotee def li ñuy wax bilan nag day daal di yell nag kon bilan annuel la ci mbir mi muy léegi ni daaw xewoon na fi diggante ab njegemaar ku ñu wax Adji Sarr kilifa ci wàllu politique gu ñuy wax Ousmane Sonko ci seen diggante ñoom ñaar mu nekkoon rek ay problème privé waaye dem ba mujj réew mi di ci xeex ba fukki nit ak ñett ñàkk seen bakkan ñoo ngi taxaw ci loolu di leen ñaanal yàlla ci barke bismillahir rahmanir rahim xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad yàlla yërëm leen jéggal leen te saako ci Sénégal yépp nag ñu ñaanal leen di wax ne day événement boo xam ne njuumte yi da cee bari juumloo nañu ba juumloo ay kilifa yu mag a mag a mag Sénégal nag daa baaxoo kuy wax dara bu jëmee ci koo xam ne ëllëg mën naa doon président sax da ngay suuraale wax ngir ëllëg bu nekkee président maanaam lépp calcul la rek te yow sa bakkan bi ak sa dund gi ci loxo yàlla nekk wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha su fekkee da ngay wax ci nit wala lu ko concerné bañ cee wax loo xam ne moom da ciy gis boppam ngir bu nekkee président yow xanaa gëmoo ni ëllëg yàlla mën naa def lu ne. àdduna ñetti fan la woon muy démb ak tey ak suba démb mënuñu koo fekkee mënuñu koo indiwaat mënuñ ci lu dul tiire ci ay leçon ngir jagal tey tey it mënuñ cee def lu dul ñaari mbir li ñuy jariñoo tey ak li ñuy denc ngir ëllëg suñuy doom ak suñuy sët jariñu ci. lu ci nekk nag day laaj dignité ak ngor ak jom ak fit ndax nit ki ngay bëgg lu ko neex moom bi mu fi nekk loon yàlla moo fi nekk ak li fi nekk. bu fi nekkee donte mooy nekk président yàlla moo fi nekk bu fi jugee tamit dana fi jugee bàyyi fi yàlla bàyyi fi nit ñi kon booy wax ngir yàlla dafay am solo lool. li ëpp ci samay kàddu nag jeunesse bi laa ciy gën a waxal ngir ñu gën a teey bu baax ndax fii ñaari camp rek fi ne bu ñu kenn dofloo mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko di ko xeexal ak ñi ànd ak Macky Sall di ko xeexal. ñi ànd ak Ousmane Sonko am na ay politiciens am na ay nit yoo xam ne seen yoon néew ci dañoo jugee fee rek fekk ab xeex ñuy xeex ñi ànd ak Macky Sall nag amaana ku ne ngi ci. waaye lu mën a am nag dëgg rek mooy mujj kon dama bëgg a indi responsabilité yi ak njuumte giñ ci juum njuumte li ci njëkk Ousmane Sonko moo ko juum njuumte li ci topp population bi ko doon xeexal ñoo ci juum bi ci toppaat nag gouvernement bi ñoo ci juum beneen bi ci topp mooy sëriñ si nekk Sénégal ñoo ci juum Ousmane Sonko nan la ci juumee mooy bi muy jug ginnaaw tàgguwul kenn bu demee ñu am luñ ko jiiñ te mu leer ko ni defu ko daa waroon dem wuyu ji yoon honnêtement moom donte lay dem ñu koy téye sax su ko defee mu pare lancer beneen message ngir ku koy xeexle dañ koo jaay doole nga xeexle ko waaye ñu jiiñ la loo xam ne yow am nga yaqin ne defoo ko nga yee Sénégal gépp ne nañ xeex loolu moom njuumte la te it képp koo xam ne njuumte la xëy na da ngaa bëgg lu ko neex wala boog nga jàpp ni boo waxee lu ko naqari bu ëllëgee bu nekkee président rëq sa ndigg ak yooyu te fekk na loolu ñàkk gëm yàlla la rek ndax fii yàlla suñu borom rek moo fi nekk maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqi nit ñeeg li nekk ci ñoom lépp day jeex yàllaa fi des ak li ne ci moom ilaa abat te moom moo yor ñëpp ci kaaraange moo yor ñëpp ci seen wërsëg wa in yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa huwa
wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi loolu alxuraan ko wax. yàlla bu la bëggee musal bëgg laa aar bëggal la aw yiwu kenn mënu ci dara bu la bëggee loru kenn mënu laa tee loru kon kenn aarul kenn yàlla rek fi ne kon kuy wax na nga wax dëgg te yàlla rek tax Ousmane Sonko daa juum lu rëy loo xamante ni àdduna ci àdduna loolu mënatu ko rectifier ak lu mën a am nag. amaa nag ndaw ñi topp ci ginnaawam dañoo am ci moom yaakaar te yaakaar gi dëgg la li tax ñu am ci moom yaakaar mooy dafa indi benn déontologie bu yees mooy maanaam al fikra bu bees gis-gis bu bees ndaw ñi fekk na loolu dañoo gëm ni moo leen arrangé ñu ànd ak moom waaye nag bu ñu ko def ci kaw parparloo ak ñàkk xam ndax politicien boo fi gis muy wax ak njabootam làq na leen fa sori ñëpp ci yem nag benn politicien booy gis doomam muy xeex amut du kenn nag du Macky Sall du Ousmane Sonko du ñuy topp Ousmane Sonko du ñuy topp Macky Sall seeni doom ña nga ca bitim réew di jàng di wut ay diplôme bu ñu ñëwee ñooy jiitewaat maanaam njiit gi dañ koy hérité waat ñooy dem jàngiwaat ñëwaat jiitewaat ñu kon loolu nañ koy bàyyi xel ndaw ñi nga xam dañoo nekk seen kër bàyyi fi ay problème nañ xool nu ñu xeexee lu leen jagal waaye di xeexal nit moom loolu du xam-xam que soit nag kooku mën a defal nag bala ñu naan kii daa far man faruma fenn boo ko defalee Macky Sall jaru ko parce que Macky Sall am nay doomam mosoo dem ci xeex ba gis fa Amadou Sall musta am Ousmane Sonko am nañ njaboot xamoo sax ak njabootam anañu wala fu ñu newal ñun tudd kon loolu mat naa bàyyi xel kon moom am na ci responsabilité boo xamante ni moo ko gàddu parce que ba fii may wax nii mbir yi leeragut leen loo xam ne nag beneen responsabilité la muy population sénégalaise bi doon jug di xeex ak yooyu dëgg la nit kii da nga kaa yaakaar bëgg koo samp dëgg la waaye nag loo xam ne mbirum boppam la ba nga koy def tàgguwu la nag war nga ci am mat gu toll ne sa yitte mooy nañ ko leeral parce que bu ñu ko leeralee ndam la ci yow bu fekkee ne defu ko nga am titre am sac xam ni sa leader kat jar na ko waaye bu fekkee moo ko defit nga xam ne nit ku ko def la rek nga gën a xam fi ngay teg sa tànk ndax déglu leen baax li may wax nag alquranul karim baqara ba naas ak sunna yi ñu xam yépp te muy sunna yu wér ay hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu jàngal yàlla lu muy tere da koy tere buy tere naan sàngara danaan bu leen naan sàngara buy tere njaaloo danaan bu leen wala boog buy tere kirim rey nit danaan bu leen rey buy tere tooñ danaan bu leen tooñ buy tere lekk riba danaan bu leen lekk riba buy tere ànd ak sa soxna ci fu mu araame daan la bu ko def lenn rek la yàlla wax ni bu leen ko jege muy njaaloo ndax dafa xam ne njaaloo ku koy jege ak koo mën a doon ak cër boo mën a am mën na laa dal xanaa dañoo gëstuwul histoire ba xam nitu yàlla yi nga xamante ni seytaane jaaroon na leen ci loolu damaa xam ne góor dañ ne góor fii ak nekkul kuy doog a xaraf bul ko wóolu ci jigéen waaye jigéen it fii ak nekkul kuy doog a wasin bul ko wóolu ci góor kon ñaar ñu wéet moom la fa def xamoo kon responsabilité population bi mi ngi noonu ñetteel ba nag mooy état bi nag lim def mooy seetaan gi ñu seetaan ba ñu rey ay nit rey bu ànd ak intention te boobu ba léegi li ñu ci war a lijjantiwuñ ko teguñ ko ci yoon day mel ne ñoo joxaat force yi ne leen ku ngeen jekku rey leen ko ndax kenn du ko lijjanti beneen responsabilité muy bi ko tëj te ñu bëri ñemewuñ ko wax mooy responsabilité sëriñ sépp nag laa wax mooy bu fekkee saa bu ñiy yàq réew mi ak di def lu leen neex di def yëfi dictature ak di jàllaxe réew mi ak di ñàkkalu nit ñi ak di leen teg ay nattu ak i jafe-jafe saa bu ñu amee lu leen naqari ci kilifa yi diine la ñuy dem ñuy faj seeni soxla te bu kilifa yi diine yi soxlaa ba ñaan leen duñ ko def ba loolu day xaw a nduróo complice te loolu li muy yàq bari na lool kon analyse bii rek laa amoon muy lu gàtt xëy na dina ñëwaat ci jëmmi jamono man nag samay wax moom kenn taxul may wax kenn yorulu ma lenn kenn loru ma kenn jariñu ma ci yàlla rek laa wéeru réew mi dañoo war di waxtaanante dëgg te yàlla rek tax ndax li fi yàqu bari na te jayante gi rek moo ko indi ci loolu nag maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan kàddu yi fi yëkkati yàlla def mu doon luy jariñ te di wax ne nañ ñuy xaar ci ay bis yi ñëw xam-xam bi ñuy wax ci wàllu lasaraar ak ci wàllu diine danañ ko booleeg lépp lu aju ci politique ak ci xam-xam bi ci pénc mi di ci waxtaan kem li ci sunu xalaat ku ci am lu lay jariñ nga jariñoo ko ndax moo ko tax a jóg koo xam ne tamit sa gis-gis dafa méngoowut ak sama gis-gis nga xam ne gis-gis bi nga am yow daa méngoowut ak man sama gis-gis su boobaa nag ku nekk na nga respecté sa morom te xam ne am réew buy dox noonu rek lay doxee ñoo ngi wàcce kàddu yi di ñaan yàlla suñu borom defal na tawféex defal na dégg ak jariñu asalaamaaleykum wa rahmatullah